kër gi yàlla mën la dogal xëj na ñi gën cee ràññeeku ndax it doxinu Baay Faal gee tax fii la maam Seyra Fall toog fii sëñ Baara xëy nuyoo ko sëñ Seyra Fall ne ko waaw kooku kan la Mouhamadou Lamine sama taw bu baax bi mu ne ko waaw Fall man la mu ne ko ndax doo ma laaj juróomi laaj yi ma laajoon sa baay sëñ Bamba ndax doo ma ko laaj sëñ Baara ne ko waaw Fall dinaa la ko laaj mu ne ko sëñ Tuubaa dama ko laajoon ne ko ab sëriñ nan la war a ànd ak taalibe nu muy dëkkee ak sëriñam ab taalibe nu muy dëkkee ak sëriñam li xayri azar dunya wa uxra wa barzax sëriñ Tuubaa moo bind wax ne génn naa ci ngénneelu suñu borom yi subhaanahu wa taala ci lépp loo xam ne lu suñu borom dogal la daal ne képp koo xam ne ànd nga ak man di nga mucc tey mucc àllaaxira kon na ngeen jàpp ne ki ngeen di liggéeyal ki ngeen bàyyi seen yitte topp ko mën na boppam moo tax mu ne man ñemuma bor dama am fay kon nag kër gaa ngi nii seen kër la ma leen ko doon waxee Xaadim Mbàkke mi nga xam ne ma ko yëkkati boole koog yéen di sama rakk yoon bi dafa am nu muy doxee ku dul toppee kenn du la topp fii ma dëkk nii fii laa ko lii nii moo ko moom maa ko wutal bàyyilaat mi ci topp moom na le muy ñetti parcelles yoo xam ne booy dugg si mën ngay njëkk a jot teg ci Xaadim teg ci bàyyilaat kon ku ne ci la nga war a ne di nga am la nga war a am kon nag ni nga ko waxee rek wax nga ko léegi àndaat ak yéen ñëpp ñëw feddiliwaat seen laxasaay yeesluwaat loolooy yoon bi lil Moustapha na waytu may jaddidi sunnatul xalaat ba inni ahmadu Serigne Touba ko wax yeesal mënul ñàkk man mii rek gis nga man mii kilifaam léegi laa jógee nga gis Bamba tey Seyra Fall te kër gi tey dañ ko doon inauguré maa ngi fay doog a jógee dañ ne kër sëñ Modou Aïssa sëñ Abou rek moo fa mën a teew ndax moom am na foofu cër ci la ma sëñ Abdou Karim sama mag yabal ma dem ba ma demee it gis nga ko ba mën a tël dafa mel ni sëñ Muntaxa moo ñëw ndax Baay Faal ku ne xam nañ seen doxalin taalibe rek la ñuy doxee kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen sant di leen gërëm sëñ Modou li ci tegee Serigne Modou neex naa waxtaanee neexu la waxtaanee ndax dañ nañu tëjoo maag ñoom juróom-ñaari fan maag moom képp wala lu ko ëpp waaw daal dama wax ne samay wax ku ci yokk boo léegi dinaa la ko topp defe naa nag kan waxu sëñ Modou Aïssa ku ko dégg war nga xam ne moo ko wax wala waxu ko ndax moom fulla ak fayda ci doom sëñ Baara yi bëri nañ waaye ñëpp xam nañ ne mooy sëñ Baara waaye nee na ay waxam ku ko ci yokk bu ëllëgee mun dinaa la ko topp loolu la daan wax waaye li mu mën a seere ci moom mën ko xam kenn la koo xam ne wax dëgg yàlla amul morom damay wax ne ñi jébbalu ci moom am sensu jébbalu ci moom buñ tëddee seen xel daa war a nelaw Serigne Modou man de xam naa ci loo xam ne ru wàcc ci suuf moo ko teree mu ramm ko lu leer laa lay wax ru àgg ci suuf moo ko teree mu ramm ko yóbbu ko àjjana loolu moom ñëpp xam nañ ko waaw toog na de fii toog fii ba ci ak benn kilifa ñëw nuyu am sant ba mu ko jox sant la ko beneen sant ndax ndaw si xamul woon ne sax sëñ bi Mbàkke la sant waaye da koo nuyu sant la ko beneen sant boo xam ne ci yoonu murid la sëñ bi ne tekk wuy woo ko ndaw si waxaat même chose insisté waat ne sëñ bi nangam sëñ bi ne salaaw de sa kilifa de ñëmuma sant la noonu daal ne ba ëllëg daal di joxoñ nii daal ne ba ëllëg waaw kon kooku ku mu doon sa kilifa war ngaa sant te boo gisee njabootam ni ñuy doxee war nga xam ne kii am na lu mu def tàgg boo gis nag tàgge boo gis am na jàppal diw kër gi yàlla mën la dogal xëj na ñi gën cee ràññeeku ndax it doxinu Baay Faal gee tax fii la maam Seyra Fall toog fii sëñ Baara xëy nuyoo ko sëñ Seyra Fall ne ko waaw kooku kan la Mouhamadou Lamine sama taw bu baax bi mu ne ko waaw Fall man la mu ne ko ndax doo ma laaj juróomi laaj yi ma laajoon sa baay sëñ Bamba ndax doo ma ko laaj sëñ Baara ne ko waaw Fall dinaa la ko laaj mu ne ko sëñ Tuubaa dama ko laajoon ne ko ab sëriñ nan la war a ànd ak taalibe nu muy dëkkee ak sëriñam ab taalibe nu muy dëkkee ak sëriñam mu ne ko bu ko sëriñ bi wóor bu mu fa dem mooy bu njëkk bi
mu ne ko bu toogee ak moom nag mu ne na mel ni kuy julli mu ne ko bu ko yónnee nag mu ne bu mu dikk te amul lam ko yónni mu ne ko buy joxe àddiya nag mu ne ko na mel ni nawetum noor mu ne ko tarbiya mu ne ko fanweeri at keroog sarafal li la wax sëñ Baara fii la ko waxee woon waaw suuf fii ngeen di dox lay fii la sëñ Baara féetee woon ba ko sëñ Tuubaa di ko yëkkat di ko jox sëñ Mbàkke Kajoor wax naa ko léegi boobu sëñ Baara kenn àttina ko ci doom baay mi ndax tàngoor gu ëpp ñu ñëw làq ko fii dénk ko sëñ Mbàkke Kajoor bu mag bi mooy Mbàkke ba la ngay gis ba ko sëñ Tuubaa di yëkkati naan ko am waaye maa ngi lay dénk ku naqaree àndal da ko ne mën naa ànd ak moom ndax ñaari mbiray tax lu mu bëgg dinaa ko def te lu mu laaj ma jox ko xam nga ñaari koo ko defal moom foofu nga nekk ak looloo teg sëñ Baara fii ñu dem ba gis nga nu mel ci Kajoor nangu lépp buñ ko waxoon ne wàllu Kajoor danaan la ak siin ak fépp lay ba mu tudd siin nag man mi maa taxoon ndax amul benn dërësam bu ne seen ku dul man kon la mu waxoon ne siin salaaw ak siin ak Kajoor kon firnde gaa ngi nii kon nag góorgóor leen bu baax du ma jóg di leen ñaanal du ma jóg di leen fonk kër gii am ngeen ci sañ-sañ njaboot gi damaa bëgg mu nekk benn ndax yéen ñëpp maa leen ñu def waaw lu ngeen war a def ci kër gi te sañ ko def leen ko ci liggéey bi bu leen ci xaar kenn ndax yéen ñëpp laa bëgg ngeen nekk benn ndax lépp suñ moo day saa ko njaboote te bu ma sañoon liggéeyam bi du laal suuf sooy nii may daj yëpp moo ma tax may daj suñ moo bi mu fiy dëkk bi mu fiy nekk kenn xamu ko woon dafa nëbb woon ba dem léegi ni ngi koy tujj ci rajo yi di ko wax ci télévision yi pale sax dañ koy waxtaanee parce que autorités yi yëpp ku ci xamul sëñ moo day sa dégg nga ko ndax sëñ Abo wax naa ko benn waaye ma ne ko man doy na ma sëkk tur bi ñuy yëkkati di ko wax ci rajo yi di ko wax ci télé yi di ko wax sëñ moo day sax ma ne ko doy na ma sëkk teraanga bu yeboon foofu sax baax na ndax koo xam ne kenn xamu ko nga ñëw ba fexe ñëpp di ko yëg Mbàkke Kajoor gi ngeen depuis samedi laa fi nekk samedi ba tey maa ngi fii ngir lan ngir xam ni mu téye woon Mbàkke Kajoor moom sëñ moo day sax ak ni mu ko fonke woon waaw xëcc nag bu yàggee dina dikk kon fi ngeen teg seen tànk teg leen ko fi rek te xam ne léppay baax waaw sëñ Baara amul mën naa faj aajo bu nekk waaw loolu la leen yàlla séddee ndax lettre baa ngi nii maa ngi ko yor. ku tudd si Abo nag di nga tudd Mbàkke séeréer. waaw foog nga laaj ko séeréer. waaw waagee ñàkk kaaga waagee ñàkk moo du ndax oxu soxole kete yëpp na ke monole yëpp na kaaga soxole xoñ ka waagee ñàkk to laxat jaakum rasulun min anfusikum utu la raxu ref na roog ka lulam no xeetum kaaga roog a fi'u bur sin seede a sëñ Tuuba roog a fi um fexe bo simel Mbàkke fog na seereer ndabid na xeya Mbàkke seereer mosee jeg i lay xaadalaahu maalam yakuni wala yakuni abadan mumkin mi sooma jegu jegee lakas kon alhamdulilahi rabbil alamin in wa sant a fop ngid ma fop sëñ Modou in wa ngid man ñu ngi lay sant di la gërëm waaw jërëjëf ma delluwaat la antenne bi rek waaw inshallah mbokk yi mi ngi noonu rajo FM 91.2 la voix de développement seen xarit seen wëlëree Modou Seck Mboro moo leen ñëwaloon fii tey def si fi émission xam sa cosaan macha allah kenn ku nekk xam na ni macha allah taala tey cosaan bi ñu ngi ko daan defee ca rajo Ñaay FM bu Mboro tey nag ñu ñëw fii ci kanamu Serigne Abo Mbacke moom Serigne Modou Aïssa moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke séeréer bi parce que fekk ay bokki taalibe waaye fekk fi ay bokki taalibe léegi bi ñuy bëgg a daaneel waa daayira Pikine ñëw def seen forte délégation ñu leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex mbokk yi dina wax ni dama ko daan waxee rek xam naa ne waxtu wi ma ngay bëgg a jeex ndax wateef yaa ngay bëgg a dem ca ndong la waaye benn nen boo bëggee ñëpp ñam ceeb bul baxal bul omelette ñu ne ma noo koy def ma ne ko mayonnaise ko boo ko mayonnaise nga jox gars yi kër daa ñuy capp ndax gëleem ko yónni gànnaar yaa ko delloo bu la réeree bu ko seeti ñibbi na seen xarit la Modou Seck bëj géwal Mboro macha allahu taala feggoog sëriñam xaritam soppee moo la réem Serigne Abo Mbacke moom Serigne Modou Aïssa waaye di nuyu waa sama Serigne Cheikh bi Bara Sarr xalifa Serigne Mamour Diouf Darou Mboy di ko siyaare bu baax di ko ñaanal jàmm mbokk yi mi ngi noonu waa daayira Pikine ko seen xol sedd na dégg nañu waa daayira Guédiawaye Serigne Saliou Dieng dégg na ak mboolem daayira boo xam ne tey teew nga fi macha allah di jaajëfal sama naataangoo yi nga xamante ne ñu nga fi yore presse bi ñoom itam di ci liggéey bu rafet macha allah ñu leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex macha allah kon xam naa dañuy tàllal loxo yi rek Serigne bi ñaan ñu yéwe ko waat nag macha allah taala wala waajal berne yi nag ndax xam ne ni émission bi
moo taxan bernde yi ñu téye ko ba ci kanam waaye nee na wóor na yéen ñi ngeen xam ne yéenay Mboro ak li wër Mboro te ñëw leen fii ci lum nuyoo ñu ngi koy jël di ko jox Baye Ousmane Sow mu joxal ñu ko macha allah mboolem ku nekk Mboro waaye di ko teg ci loxo monsieur le maire Abdoulaye Tall de la commune bu Mboro waaye nuyu monsieur El Hadj Diouf président extegon SI président am taxaw suñu gox ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax bàjjen Mare moon wax naa ko ajaratu Maguette Diop ñu nuyu ko siyaar ko bu baax a baax soxna Dabaloo ñu nuyu ko siyaar ko ñaanal ko jàmm ak tawfiq loo sira xuja kumba gaydal sira xuja kumba fa loo sira xuja kumba ñu ngi koy nuyu baax ñu ngi foofu ci Mboro ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar ajaratu Ndey Ndoy borom état li ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar ay dem benn borom état li ñu nuyu ko siyaar ko ñaanal ko jàmm ak tawfiq nuyu sëñ Moussa Dieng marieur bu mag bi waaye Moussa Dieng marieur bu mag bi sëñ Ali Mbaye ñu nuyu leen siyaar leen bu baax a baax a baax nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi teewlu émission bi seen xarit la Modou Seck ba Diol Mboro wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Mbake mbado nyofata Mbake mbado nyofata